asalaamaaleykum chers internautes ñi nga xam ñooy topp seen chaîne bi nga xam mooy RTV gis ngeen ñoo ngi Sébikotane Sébikotane donc fii nag gis ngeen lii ngeen gis nii mbalit la mbalit xool leen fin bi gis ngeen yaa des jeunes yoo xam ne ils sont engagés pour nettoyer ko parce que dañ ñëw fekk mbalit mi ci ko tali bi donc incivisme dëgg mooy lii ka def mais gis nga ñoo ngi engagé un chantier pour ñu dégager ordures yi ci voie publique bi. donc gis nga y a deux jeunes yoo xam ni waa Sébikotane lan engagé wu pour nettoyer li mooy civisme sénégalais yi ñëpp position bi leen war a am par rapport ak sunu réew ak suñu développement réew ku nekk dañ ci am wàll comme ni ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxee ak le président Ousmane Sonko kii mooy Malaw kii mooy Sidibé ak leur ami gis ngeen waaw bisimilah. kii quoi loolu la fekk ci tali bi. waaw mais monsieur le maire. pourquoi pas njël engagement idée bu baax. ci la ñëw. ne ma dañuy saret moo ñu projet Dakar moo dem jëli saret. léegi pour ñu premier bu mu ñëwee daf ñu ne nañ ko fay 1500. 1500 charité bi. waaw pour kii bi quoi. pour nettoyer quoi. yaa ngi engagé bu fay ko. waaw ñoo engagé pour fay. ok bu xoolee xool discante bi bëri na nañ ko yokkal 2000. mais dafa xeeñ sax dafa xeeñ quoi léegi. te da doon encore circulation bi boo xoolee. ok. fay 2000 francs jar na ko. gis ngeen 2000 la nga ko fay. waaw ku baax noo gisee gars yi liggéey bi ñu def. noo gisee liggéey bi gars yi def. liggéey bi de moom baax na moom c'est bon. dañuy def ni tali bi moom c'est bon moom. c'est bon moom rafet na baax na. ñoom dañu ñëw rek fekk mali bi ci kaw tali bi ñu engagé la quoi. dama ko ñëw rek fekk ko ci kali ba. waaw ñu woo ma ñëw di ko tonni. ok waaw pour ñu yóbbu ko fële oto yi mën a jàll. baax na jërëjëf. voilà jërëjëf. jàmm ak xewal. adjoint maire. adjoint maire Malaw waaw Malaw mooy adjoint maire Malaw bu monsieur Malaw mais li ngeen nettoyé di pour lan la. sa acte citoyenneté rek. dañoo gisoon na lii rafetul quoi oto yaa ngi ñëw di tegi te mën na fi créer leneen tamit. bii ko bi ñëwee fii leneen sax moo ñu taxoon jóg mais bi ñu gisee man ak sama 3 frères ñu ne noonu lii war ñu ko fee bàyyi. kon da ngay gis ni ci tali bi rek mu am mbalit ngeen nettoyé quoi ngeen engagement jubal jubante rek cim ñun ñoo ko woote. dañ ci waaw demoon jeex nag. li la Diomaye wax nee na chaque sénégalais am nga jàppale président waaw jàppale premier ministre. waaw ak gouvernement bi. cim suñu réew lañ ko defal rek. waaw gis ngeen nga mbalit mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye monsieur le premier ministre Ousmane Sonko lii la woote le civisme le patriotisme chaque sénégalais am nga droit am engagement pour defar réew mi gis ngeen merci abonnez leen likez partagez le maximum la vidéo s'il vous plaît.